laahi maa ngi leen di waatal ci yàlla ku am tawxiid wéetal yàlla donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si kenn ku lay gën a texe ndax yàlla lam la waajal moo garaaw ajana ay boo fu duggee fiiha maa laa aynu raat bët mosu boo gis Europe ja ngay def di fa gis fee moom loo mos a gis moo fa nekk maa laa aynu raat wala udunun samiat mosoo koo dégg mosoo toog fenn ba nga koy wax safar benn yoon wala xatara ala qalbi bashar subhanallah subhanallah musu toq somte ajana te foofu su may kër ga laalo lépp ay taxawaat dong la fii de kër ga dëgg ya foofu mooy kër ga de yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugul sëñ am nga problème yàlla na dafa yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Darou Sunnah TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunnah TV. Antum fi qanatikum Darou Sunnah TV. Marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunnah TV. Mbokk bul fàtte di abonné, partager, liker. usine moo gën jàkka est-ce que xam nga jàkka yi nekk Sénégal bu fekkoon ay usine la Sénégal nekk dëkk yi gën a développé ci monde bi usine moo gën jàkka junni yoon usine moo gën jàkk junni yoon foo ko teg lu defar jàkka lu defar jàkk nit de moo ko defar nit ko fu mu jëlee li ko defar ndax dem liggéey wala mu am ay matériel la dafa liggéey waaw liggéey foo koy defee du usine mais tam boo paree yow waxoo fi léegi man yàlla laa bëgg moom laay topp waaw mais tamit foofu noonu jàkk yi moom mooy tax ñu mën a topp yàlla déedéet jàkk am na lu ko gën a foor julli am na lu ko gën a foor lu gën a foor julli waaw lan la dem màkk asaka lépp am na lu ko gën a foor lan moo ko gën a foor liggéey moo gën a foor julli liggéey moo gën a foor dem màkk liggéey moo gën a foor koor boo liggéeyul mën nga julli yow bu ma liggéey ba xam mën naa julli waaw nooy julli xanaa dem si jumaa ji wala ma dem sama kër lal sama sijaada taxaw julli waaw pour nga taxaw loolu lu nekk sa biir foog ma lekk dem lekk bi koo ko jële boo liggéeyul wax dëgg yàlla pour am nga ceeb pour mën a jënd loo lekk est-ce que Sénégalais yi nit lañu pourquoi li yàlla jiital ñu teg ko ci ginnaaw yaa ngi jiital seen bëgg-bëgg mës ngaa gis jàkk buy tabax usine mais tamit Mour xam nga boo liggéey mës nga gis jumaa bu tabax usine non mës nga gis usine buy tabax jumaa bu jiitu mais Mour boo liggéeyee daa di jël benn pikiir daa di wér ñun ñu toog fi rek teg ko ci tari alxuraan tabax dëkk bi yëpp ay jàkka jàkk yi kay day tax nit ñi gën a bëgg yàlla déedéet bon déedéet pour lan jàkka taxul nga gën a bëgg yàlla néegu yàlla lañ ko tudd kan moo leen di néegu yàlla la mais loolu lañ dégg ñu wax yàlla dafay fanaan parce que nañ fay dem di fa tari ay alxuraan moo tax et après jullikaay la julli asalaamualeykum dem liggéey mbokki salaamaaleykum wa rahmatullah ñu leen nuyu baax di leen ziar ñu dégloo di wax yi rëy yi nga xam ni Modou Gueye mu ngi koy waxaat di ko jëmale ci islam alhamdulilah dégg ngeen li mu waxati la fois passée waxoon na gëmul yonent bi te loolu moom ku gëmul yonent bi gëmoo yàlla ndax yàlla moo ne yaa alladina amanu aminu billahi wa rasuli gëm leen yàlla ak yonentam bokkul ak aaya bi nekk suratul baqara dernier verset tey mu ñëwaat ne usines yi ñoo gën jàkk lu dul ci xel la ko teg ak imaginer naan waa ji boo taxawul doo mën a julli boo lekkul boo amul xaalis maanaam di wax yoo xam ne amul benn sens te ñun ñëpp xam nañu képp ku toogoon bañ a xëy liggéey kenn du ko bindal bàkkaar waaye ku toog bañ a julli dangay am bàkkaar te moom alxuraan gi muy wax moo ko tontu xamal ko ni ci ay caaxaan lañu aaya bu ñëpp miin nekk suratul jumaa baara auzu billahi min ashaytaani rajim yaa ayuha alladina amanu ida nuudiya lissalaati min yawmi aljumaa fasaw ila dikrillahi wa daru lbaya dalikum xayrun lakum in kuntum taalamun aaya boobu de wàccam li ko waral mooy ñi nga xam ni ñoo doon liggéey ndax commerce liggéey la dañuy liggéey ba heure julli jot commerçant saam yi bu ñuy ñëw ñu continuer seen liggéey ñu gis loolu te heure julli jot na te yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ida nuudiya lissalaati noddukat bi bu wootee ci pour ñu dem julli ji façon ila zikrillah nañ dem ci bërëb yi ñuy tuddee yàlla ci jàkka yi ci jumaa yi wa zarul bay' te ngeen bàyyi jaay bi te ngeen bàyyi liggéey bàyyi mboolem loo leen def
zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun looloo gën ci yéen bu fekkee ndeem xam ngeen ko léegi nag moom xaw ma léegi kii lan la gëm ngeen war a wax instant bi maanaam ni ko sama ustaas di waxee ustaas atumaan maanaam ñii li ñuy wax tey buñ ko nattee fii ci kanam di ngeen dégg wax ju gën a màgg bi ñuy wax effectivement man ku yàgg a seetlu ñii fi mu daan déparé ci xel la daan waxee mais léegi dafa attaqué diine gi ndax ay coraniste la ñoom alxuraan gi ñu nekk sax gëmuñ ko moo tax di ngeen ci gën a xam lu leen reer buñ demee fii ci kanam a kanam léegi Modou Gueye nee na maanaam liggéey moo gën ndax boo liggéey li nga liggéey dañuy tabaxee jàkka li nga liggéey loolu moom lépp ci ay théorie alxuraan tontu na ko te maanaam dañoo bëgg a màbbal islam mais indirectement lañ koy jaare xoolal tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme ñoom gëmuñu sunna waaye jullit ñi laay waxal ñi nga xam ne gëm nañ alquran ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis abi hurayra radiallahu anhu muttafaqun alayhi la mu ngi sahih buxaari ak muslim yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man gada ila al masjidi aw raaxa addallahu lahu fi l janna nuzulan kullama gada aw raaxa yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen képp ku xëy maanaam di dem jàkk di fa julli jee maanaam suba ak ngoon ci tënk maanaam kooku dañ koy defal wàccuwaay ci àjjana maanaam day am kër ci aljana maanaam lii dañoo bëgg tayalloo jullit ñi ki nga xam ni amul habitude dem jàkk moom bu jéggee kàddu mi mën na dem sax ba ne ah kon liggéey jaamu yàlla la bu ko defee bu waxtu julli jotee dañ lay rey complètement dagg say laaf damm say cër bu ko defee yow dootoo mën a dem ci jàkk nga dem ci hadis Ousmane ibnu Affan yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man sallal asha képp ku julli gee fil jamaati ci mbooloo mi faka annama qaama nisfa layl mu ngi mel ni ku taxaw xaaju guddi gi wa man salla subha fi jamaatin faka annama salla layla kullahu xadis muy saxi muslim képp ku julli li nga xam ne mooy gee ci jàkka ja mu ngi mel ni ku taxaw xaaju guddi gi ku julli ki nga xam ne mooy suba mu ngi mel ni ku julli guddi gi lépp xoola yiw yi la bëgg a xañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu waxaat maanaam ki nga xam ni man salla lillahi arbaina yawman fi jamaatin yudriku takbirata al ula kutiba lahu baraatan baraatun min an naar wa baraatun min an nifaq maanaam xoolal lii maanaam yii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp mu laazama jàkka yi 40 jours doo tardé ci julli ginnaaw imam wala ci mbooloo firi bi gën a yaatu yàlla dina la setal ci ñaari mbir maanaam ci safara ak li nga xam ne mooy naafiq te ñun ñëpp bëgg nañ mucc safara ñun ñëpp kenn bëggul doon naafiq kon yàlla nañ yàlla defal jàmm te musoñ ci loolee yàlla gindi ñu mel nii balaa ñoo gën a sànku comme ñi leen jiitu ni ñu sànkee woon ñoom Abdallah Jakara Looy ñoom Ahmad Diin ñoom Ahmad Mansour Subhi bëri nañ daal ñu mel noonu yàlla yàlla sàmm ñu te sàmm leen salaamaaleykum wa rahmatullah waa Daaru Sunna maa leen nuyu baax di leen ziar Mouhamed Bachir Diouf maanaam boo leen déggee kàddu Modou Gueye yi maanaam màbbal islam mooy seen tànk waaye tuuti nañ ci te ndaw nañ ci te mënuñ ko tamit te lottu nañ ci waaye ñu leen ci jàppale ñooy suufiyanke yi suufi yi ñoo leen di jox seen i télé ñuy wax ñoo leen invité seen i panel ñuy wax ku mel ne Ahmed Cissé day invité Mbacke Sanko muy sànkaate ñii nag moom télé dañ koy invité muy déliré di wax lu ko saf di wax lu leen neex maanaam ku yëpp islam ku yëpp alquran sunna ci suufi ngay jaare booy njabar ci ñoom ngay jaare jël photo benn sëriñ teg ko sa ginnaaw yor sa kurus ak sa kaamil ñu naan kii dafa bëgg sëriñ diw muy waatee ci moom bu ko defee yow am nga benn taalibe bu ñëw yokk sa mbooloo looloo lay gënal fuuf li nga xam ne moom lay yàq maanaam bëgg tayalloo jullit ñi léegi d'après moom li mu wax nee na usine moo gën jàkk kon Modou Gueye nee na Phil Morris usine bi nga xam mooy defar cigarette moo gën jàkk moo gën jumaay Touba Modou Gueye nee na li nga xam ne mooy usine Zadida day dajaa ay beurre ak mbiskit ak ay jimbo ki tamaate moo gën jumaa Tiwaawan Modou Gueye nee na li nga xam ne mooy usine sàngara yi ñoo gën jumaay mboolem jumaa yi nekk Dakar Modou Gueye nee na li nga xam ne mooy usine Mees Darling moo gën jumaa Kaolack Modou Gueye nee na maanaam usine bi nga xam ne mooy defar ay diwu xeesal moo gën jumaa Njaasaan Modou Gueye nee na usine bi nga xam ne mooy defar ay rocc moo gën jumaa mboolem yi nekk Dakar maanaam lii logique boobu lay waxe ngir lan di xelu waaw di xelu bëgg màbbal diine di ko def indirectement bu ko defee nit ñi nga xam ne ay seen xel yi ñandaxita ci ne ayoon naas nan li muy wax pourtant dégg na di rawatina ñi tayal julli ñi dul julli normal ku dul julli moom ay waxam waru laa déranger maam ko xam da ngaa lànk ba ñu julli kii li muy wax sa yoon nekku ci wara joy sànni sa grain de sel ak kuy défendre ku dul julli naan ay jagle la kooku yoonam newul ci waxi Modou Gueye ñoom ñaar ñoo yem bu ko Modou Gueye tanewul sax
ndax moom mu ngi julli ñaari rakka yoo xam ne kenn xamul fu mu ko jëlee te yow julli woo dara ay sore woo leen nag ay maga rek ngeen kon nag ñu gis ni lii wax dëgg fa yàlla man xaw ma ban ministre moo géré wàllum yoon ci affaire religieux mais yaakaaruma ne état bi fan. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jaar nañ de yow ma teg sama loxo ci sa vidéo bi xaw ma Mouhamed Ba defe naa da nga bind may ko nopp bi na xaw ma loo si jublu bu dee jublu maanaam kii li muy wax dafa raisonnable kii moo gën a dof sax mbaam kii mbaam sax a ko tane te nag bu dee dañ cee jublu pour nit ñi seetaan ko pour gën a xam monte bi nekk Sénégal aussi loolu moom daanaka ñun umpale wuñu kii xëy na day xëy di gën a wax ay dégâts rek kii dafay woote woon ni qur'aani yun la maanaam moom alquran la gëm mais ci seen biir wax da ngay gis ni lu qur'an kese lañ gëmul maanaam ñoom lépp la ñuy weddi lépp Sénégal moom dafa am ñi nga xam ne waxuñu dëgg seen pas-pas wallahi alazim am na ñi nga xamante ne waxuñu dëgg lan lañ fas mais dañuy raga xam nañ ni fii moom boo ko waxee moom gars yi duñ la may jàmm mais man gëm naa ni Sénégal am na ñu gën a yées faramason yi sax ñu ngi fii ci réew mi di doxantu te kii man génne moo ko ci. asalaamaaleykum Daaru Sunna ndem ni bari leen ziar waaye kii moom maanaam waxi tabal rek lay wax fi benn xam-xam maanaam moom xelam ne utiliser de nee na moom daa am xel saa yi de daa am xel loolu la jàppee saa yi waaw naan moom day jëfandikoo xel daal te diine maanaam nekkul xel soo kii moo bëri tappale rek naka la jullit mën a waxee ni jàkka moo gën wala usine moo gën jàkka usine moo gën jàkka liggéey moo gën julli ak aji makka yi di mel noonu nga xam ne kii maanaam li gën a rëy ci lislaam moom lay laal moom lay jam moom lay suufel moom lay tuutal di ko doy dal waxi tàppale rek moo tax maanaam ñun moom xam naa ne suñu borom dana mos a wax ci asmaan ci suñu kaw rek waaw ndax ñii moom maanaam waxi tàppale kese Sénégal moom maanaam suñu borom daal maanaam diine ji daal lu waay neex wax ci wax ju suufe ci jëm suñu borom bi ci alquran ci yaa ngi si julli ay aji makkee demee noonu gis nga maanaam ñii moom mooy loolu daal waaw l'islam moom bu doon maanaam ma ngi dox fii ci Sénégal ñi maanaam waru ñoo dund dañu war a rey rek ndax ñoom maanaam ñoo yàq diine ji Allahu mustaan asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah mbokk yi maa ngi dégg seen kàddu di ko rafet macha allah waaye nag des fois da ngeen xeeb ay mbir yoo xam daanaka du ko jar da ngeen nekk ci réew moo xam ne Sénégal nit bu defoon taatu neen génn sax woote ab ñu ko topp def taatu neen nga jàkkaaru awra mi ñu naan li gis déggin la awra yi dafa laaj déggin gisoo ko li ngay gis nii du moom am na lu ne ci ginnaaw maanaam loolu bu leen ko xeeb bërki de mooy njaay waaj ba mu naan siraat di ko jéggi teewul am na ñuy def groupe di ko jéggi mboolem xeetu bi daal nii la déparé woon ñenn ñi conscient dañ naan ñi wéruñu mais ñi koy topp xamoo ñan laaj naka la te lépp lu ñuy def par étape dañ koy demee ñu man xam naa moo di man Koraan si yoon ñoom laa gën a nekk di mun a xasal ci internet duñ ko ñeme sax dañuy daw rek xanaa yàllaa leen di nattu des fois nga dugg seen live ñu yëgal la par accident duñ la xàmmee nga mën a xasal ñoom boo leen jeexoo ñu wàcceel léegi nag moo tax yu mel ni partage bi nekkul dañ ci jublu pour nu may ko nopp xam nañu wax dof lay wax moo tax saa bu génnee def vidéo ñun dañuy def vidéo tontu seeni wax seeni caaxaan moo xam Mbàkke Sànkoog moom loolu pour nit ñi di ci bàyyi xel rek moo tax am na ñoom xamuñ leen am na ñu fi nekk di jaamu yàlla xamuñ ay Koraanis xamuñ ci dara dañu bëgg lu baax rek bu ñu déggee ni ku ne alxuraan kese doy na rek lu mel noonu ku jàngul diine ku teye ci diine wax dëgg fa loolu pour mu yóbbu ko doon da jafe daal mu ngi sànq ñu bëri nag mu ngi sànq ñu bëri yoo xam day am ay njaxas ay dugal génne rof asalaamaaleykum wa rahmatullah Daaru Sunna nag ngeen di siyaare dina ñaan jàmm di ko sàkku ci yéen waaw réseaux sociaux yi moom kenn ku ne mën na wax ndax kenn ku ne jàpp ne journaliste nga waaye itam yabel mënul paase nit ko xamul ci diina nga di ko laaj ci diina parce que tey jii buñ faxoon ne Modou Lo mu ngay dajeek Balla Gaye dañuy dem ci ñi nga xam ne ñoo xam làmb wala ko communicateur traditionnel yi ñi di ca wax su fekkoon même boo doon déglu rajo nga déglu ñuy dem ba ci sport dañ naan diw nga xam ne kooku sport la xam bu fekkoon dañ doon wax mbiru diplomatie itam dañuy ñi ngee dalal gan nangam xam na ci dara mais yow Arouna Niang
Modou Gueye ak ñeneen ñu dul ñoom par exemple nan la leen nit di woowe di leen dalal di leen laaj ci diina léegi avec ça nga ñëw fekk Maya Guissé mu sol lu bon wala nangam nga ne nanga ko plainte te yow bi nga xam ne yaa ngee plainte wala yaa ngee kaas wala yaa ngee def Modou Gueye a gën a yées ndax kale dafa nekk ci lu bon ba mu wér ko ne dig lu bon la mu di jañoo di nit ñi kii nag dañoo ñëw waxloo ko ci lu mu xamut di diina mu bëgg a foye diina bëgg koy màbb carrément bëgg cee wax lu mu xamul benn bu ne journaliste boo xam ne yow journaliste bi sax yow bu fekkee yow ñu ngi lay laajloo yow ci sa bopp li ngay laaj war nga cee xam dara lii da nga koy xool ba ci kanam day tànk ci xol da ngay xam ne kii di wax man mënuma ko gis xaw ma lu ma ko mën a wax mais yàlla xam na ne day metti ci xol yàlla xam na ne day metti ci xol bët bu set ñi laaj nit ci lum xamut mu di ci ubbee yal na yàlla sàmm ñu yal na yàlla sàmm ñu sàmm diine ji te na saxal pexem noon yi